yéen kilifay tey bi ñun ka day daayiratul mustaasidiina wal mustaasidaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen tàttagal ak a sant di si jiital suñu kilifa ki nga xam ne il est irremplaçable dans nos cœurs kaani wal ab wal xabib wal xalil wa mursidullah ndax moo tàggat suñuy ruux jaral ñu suñuy bakkan ba ñu doon ay ndawi lislaam kilifa googu mooy ki namm si yàlla Mansour Ndiaye yal na yàlla yéesal yërmande ci moom daan wax ni kii yëddëbul demul làmmiñu dëggam bërëmu njaboot ñii na lu ceebu kër sant famille si wayul turam mooy Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha xafizahullah wa ayadahu wara gannaaw loolu mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci way woo xam fóore ci biir fóore yi moo ko bind di maam ci dund ba xëy dem ñu des ko di xam borom akrim biha bisihim wa sirril tarihihi zil fadli maliki ak tamimul tasaama dara la juróomeel seet te mooy ki lamboo secrétariat bi ki noppem siiwal turam te ndamoo ko ndax mooy borom ngëneel yi borom taysiir borom xilaas te di borom fanaajina yaa xalixal seytaan moom la Sëriñ Babacar Si di wax naan ku la ne téere sàngam neex nee ko Maodo neex ndax Maodo kenn la ci téere yi suñu maam Cheikh Al Hadji Malick Sy faa waadu wele ibnu Ousmane Demba Buuna Sy Aliyun Sy Muhammad Yuusufa Sy Siré Sy Boubacar Buudu Sy ibnu Ahmad Malick Sy Daawda Boubacar Shariful Shamsidin te bu dul woon xat-xatu jamono dinaa dem ak yéen ak maam ya di ci dem ba si Idrissa Rogran ibnu Abdullahil Kaami ibnu Aliyun al Musamma ibnu Aliyun ibnu Abi Talib ibnu Fatimata bintu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon kii moo doon rasul dëgg wallaay muy jàngale si way woowu ca loolu yem si tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chériful Fati ñu di si xuus di way ba si ñaka doon muy silsilati ma yaral Mahmudu Siymatuhu an Seydina Omar Maaruf bil karam kon ñu ngi leen di ñaan ngeen taaxiru tuuti ñu dikk ak yéen ci boobule xasiida
سيد الولي عن حتم النظام أبي العباس سيد كل الأولياء العالم عن سيد الولي عن حتم النظام أبي العباس سيد كل الأولياء العالم لا شك من يلتقي بالجاي يوم القيامة يصف من الندم لا شك من يلتقي بالحب ملجأنا يوم القيامة يصف من الندم إلا إذا خله يوما ببيعته فإنه في هلاك غير منحسب إلا إذا خله يوما ببيعته فإنه في هلاك غير منحسب صلتي ما يرد سيمة عن شيخنا صلى الله عليه وسلم deesu ko lam-lame ndax cër la bu ma séddoo démb tey di soog a ñëw mu doon ñaari wàll gi jot naa ko officieusement loxo borom ak sama loxo beneen wàll gi moo jot ko officiellement mu jaar ci góor gu ñu naan alfaahima yore wele mu doon ndénkaane bu bàyyi ko ca borom Bandiagara ki nga xam ne moo njëkk a aji Makka fii ci Sénégal ba secrétaire yi jaan ba toxoo jëm soowu jant Afrique gaynde njolloor moo ko taamu ca Fuuta di suñu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu taala anhu ci boobu leen dénkaane ak a yéeme ndax dafa bàyyeekoo te ca caf laa yoon bi des premiers vieux mooy ki tëj firkil awliyaay góor gi nga xam ne turandoom ba Maam Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum mi boo ko doon woy nan ko sa tariixa bii de ku dul yow lott si indi ni mu mel ndax dama ko ndogalee ñaar waaw ñaar mu yitte ak jagle Cheikh Ahmed Tidiane Chérifou Fatim moomu de képp ku wér sa garanti ci moom doo ko réccu mukk képp ku wér sa gannaaw pas-pas ak dogu ci moom doo ko réccu fii te doo ko réccu fële lu dul ki woon gannaaw ba mu jaayantee ak moom ndax wër jaayanteem de alkande la buy woy di woy di woy wax ji de man Seydil Hadji Malick Sy du samay wax waaye ay kàddu la yu jóge ci safihul umma kii yiram mu jaam yi ëllëg bu tiis ak ragal di fees ci seen xol yi te ku ci nekk ci ñun di ñaan texe ci sa kanamu borom ku mu neex nga gëm wax ji ku mu neexit nga wedd waaye man Seydil Hadji Malick Sy jotee leeg xam le rek a ma si wax
cheikh wal muxtaari wax la ju yàlla ko jox mbirum suuf ak yu kaw te du jey ci sell ga yiw ga ak xam-xam ga ak la mu am ci yàlla buur mi ko def góor yàlla démb te du tey ndonoom si Maodo taxul mu doon cheikh mi ko yem mag yee ko taamu mu mat ko tey cheikh a ko doy yéen waa àdduna juróom-ñaar mbaa xam ngeen xalifa ca juróom-ñaar mbaa dañ ngeen leer ya dul dog mbaa yëg ngeen teewaay gi fi mësul jóg yéen xale responsable moral yéen ñi moom doonay Sénégal tey ma wax leen ci seen maam mi mësul dañ ci di daal ngeen foog ni seetu da di xar baax énergie ji ne yaa xanaa doyu ci misaal omniprésence xanaa du doomu ak dàqatal ku yàlla téye jël ko di leen ca nàndal mbaa xam ngeen ko doon borom faas doon ba doon naa lim jur daje ki xaas waaye sonn ba romb ñëpp ci fës ngir ñun ay sëtam duñu dañ ci fës université de Tivaouane mandarga la sax daa jàng wàcce kon nag nañu ko sopp day jëmale abadan nañu ko topp te wóolu ko te ñaan ci barki yàlla mi borom kàttan yaminuka laa ansa yaminaka daa iman abal fadli ma li xayru zikrika min ku ko wutu gannaaw ka àggali liggéey ka ko gën a ñaari bëtam ba gisul xol sopp ko moo di borom kay def lépp ci jàngal kaw ak teeru ku mel ni moom xamuma suñu maam amul borom te si njàngalu borom la sax ba nekk ndono ku doon sa baay raw ko maam yaa tax xooluñu leneen yaa tax gisuñu keneen yaa taxi demuñu feneen weñ ku am jamaa xeeb ko ba ngay dem ñu gëstuwaat jànnoog yow di la xoolaat suñu xel tiis di la xalaat rangoñ jéegu ko ne góor gii bu demee luy xew làpp jotewul ak teew maam billaahi duñu beew ndax suñu xol a ngi dëkkee ko moo tax fu ñu làmb yëg ci waaye ku am yëg-yëg xam nga ni lii moo di dëgg te borom gaal bi seede dana loolu de du takk te du dog jamono bu nekk ak ki ko yàlla di jox waaye jamono bii ki ko fi téye mooy góor gu sangaat ji ko yi yaraat bakkan yi feesal téere yi beesalaat téere yi mawlaaya wa murshidi a Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha borom yaa Rasulallah le représentant d'Allah ki tiim awliya Allah ku añaanu seede ko borom mustaxidina jubbanti muslimina ba ñuy ay saalixiina siddixiina tawu ko ku bëgg a féexal xolam jëfe ndigalu boroomam raw ay moroomam jëlal lépp jox ko picc mu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali mbokkam sa dëgg-dëgg kawel gu tëb doom day bët maanaam melokaanu Serigne Moustapha Sy wala lu mën a yéeme ndax ca nandam la lépp doore bi jéewu nit dafa feeñ ndax lii ma gis du badal am jënta fenk ci biir la ndëm bi yàgg te tar du leeru zahir du leer guy xuyu rek ni kamaj baatin la làmboo di feeñ ca tënku waa jakayo doonub sëriñ baa nga doon ku yàlla may si kurus du tax nga teg ci sa bët cëy boo fexee di ko yor leer gaa bawoo ci ku mat ba noppi jaar ci ñu mat muy
di woy di sell ba tey yàlla ko jox kakañu gay ni diin tariixa gur gu mag gi nga am fay daama tax bukki yi jox cër gu mag suñu jur sagal nga yàlla sagal njool màkk ak ndonay sagal nga sax Sénégal ak réew yi ñu wër yaay wax lu tax ñu tëju ay weer di séggim ndéy gémmiñ bu rëy yorewul askan wu soxla defal ci démb bay nga ci war wi bay mu natte rafet sa mama ji li nga góob kon fortu woon li nga yor feeñal nga denc sa mam ak sa baay rabbul tabaaraka mooy cës naa li nga ci la gaal kon tey bu réew mi di riir tey siir ak xilaasu zahab di jolli ca kaw nañu yóbbu mbàccu ca ndaa am mbaaxum jox la sa cër yaa tax ki sàgganee ndaw ba xëy di weex si kawam doon mag mu sell te yiw billaay si yaa bari ngor nampal nga ndaw ñi ci jub ku gimmi doon kilifa fanal jinaa lañu miin miis nañ galañ ci sabar fii am na yoonu jihaad fii oto mag ñi la fal li nga def ci diina ji tey téeméer na yoonu bagaan waa ne jëm li nga def day loppi lop kade ndax rey ay pexe falu ko nag ñee la jox li nga yow ba kan du soj nanguwul xam caf ko di jolli ca kaw wanneen du gis jant ndax day yàq ba til ku xel ma ñor te kawe mu tënk ci bi daa gis jëriñ te du tarxiis tànk baa lawlaaka yaa Moustapha ak réew mi tey fu ñu jëm dalal nga xel yi ba tax ñu ngi yëg kiris si dara na yàlla sàmm la si musal la ci pexe noor ful at yi ay at yi at sàmmaale yit mi la wër